may wax loolu bu fekkee ne wax tey lii bu subaa nga wax lee comme ni nga ko waxee Tunkara daan nit bu ay waxam wuutee ren ak yu déwee ni nangam nangam loolu am naa ci ay kii yu bëree bëri bi ci njëkk mooy dama ciy indi tuuti rek ngeen baal ma ay wax yoo xam te ni Ibrahima Khalil Lo moo ko waxoon ci Serigne Touba moo ko waxoon ci l'islam moo ko waxoon ci tasawuf waaye ginnaaw bi mu waxaat wax ju ñaaw ji nga xam te ni moom lay wax ni tey bu ngeen déggee audio bi lii nii Ibrahima Khalil Lo moo koy wax bi wax ci Serigne Touba wax ju yéeme ku bëgg audio mën naa la ko envoyé nga am kon waxoon na démb ci Serigne Touba lu baax tey muy wax ci moom lu bon. ci misaal ñi nga xam ne tey jàng nañ jàngu histoire Serigne Touba radiyallahu anhu kenn musu cee dégg foo xam ne noonu lislaam yi jóg nañ jëm si ci moom mu ne ko ma yaakaar jógal arme kenn musu ta jàng ci histoire itam foo xam ne moom ci jëmmi boppam woote ne ñëw leen arme taalibe itam musu ñoo woote ne ñëw leen ar sëñ yàlla defaloon na ko muy koo xam ne saa yu tubaab bi mësaan jëm si ci moom lu seen doole bari taalib ba fekk mu nekk toole di bay bu ko déggee du yëg na sax tubaab baa ngi ñëw day ànd ak xel mu dal ndax xam na ne sëñ bi ànd na ak yàlla te yàlla ànd na ak moom sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wax ci ay mbindam ne qaatala anillahu wa rasul wa ahlu badrin wa ataani suul sëñ Tuubaa nee na bi ma jógee di digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom moo ma xëcc ma ñëw mu ne ma toogal fee maa lay xeexal maag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ahlu badr bokk yi Sëriñ Tuubaa liggéey na ba liggéey bi agsi fii yorut jaasi yorut paaka yorut lenn lu mën a lor nit te ànd naa ak noon bi ba gañe ko kon la muy tekkale mooy li mu wax ne suñ borom moo ne ma toogal ma xeexal la maag yonent bi sallallahu alayhi ak ahlu badr loolu dëgg la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax na bi ma suñ borom nee toogal maa lay xeexal maag yonent bi ahlu badr nee na suñu borom daa jiitu mu wax ne xataa anni maa yaquq wa dafa kulla aduwun li siwaaya fan dafa nee na bi suñu borom waxee loolu nee na suñu borom dafa xool ci yoon wi ma jaar bépp pakk bu fi ne moo xam ak dëgg la wala ak suñu borom dëjj di ko sànni ko fële nee na bépp noonu bu ne ci yoon wi woo xam ne nii mën na maa lor suñu borom faan ko mu ànd. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi maa ngi tudd Ahmed Lo bëgg a leeral rek ci vidéo bii nga xam ne ñu ngi koy tasaare fu nekk di wax ne ki ciy wax mooy Cheikh Ibrahim Khalil Lo jublu ci ne lii la daan wax bu njëkk waaye léegi daa soppi ko di wax leneen lu bokk teg lii ñu leen di xamal ne ki ciy wax nii ci vidéo bi nekkul moom kii keneen la koo xam ne Ibrahima Khalil Lo la tudd dëkk Ngaabu moom it waaye keneen la ku bokkut ak Cheikh Ibrahima Khalil Lo mi ngeen xam loolu nag ay nit ñoo koy tasaare di ci bëgg a lëndëmal xeli nit ñi di wax ne lii la daan wax bu njëkk léegi nag daa soppiku di wax leneen loolu yëpp nekk ay nar ak i sos kon kii wax ci vidéo bi mooy borom photo bii ngeen di gis waaye du Cheikh Ibrahim mi ngeen xam. am na waaju naan Xaadim Buso invité dañ ko ci télé mu teg audio bi wax loola moom Xaadim moom ku ñu xam la ci sos moom ku yàgg sos la moom xanaa lii dañ koy boole ci sosam yi rek dañ ko ciy boole ci sosam yu bari yi nga xam ne yàgg na koo sos bii da ciy ñëw daal ciy tegu jàppoon naa ne bu ñëwee day jéem a layal fenn wu rëy wa mu defoon ci téerab taqdis bi bañ ko invité ginnaaw bi ko Omar Diallo tonto waaye mu ñëw indi yeneeni pexe ak yeneeni sos dolli ko ci sos yam doon sos kon loolu lañ bëggoon a
leeral mbokk yi.